njariñ li ànd ak coog suñ astaan yu mag yi di suñ seex ak soxna Jama ak soxna Fatima kon nag bala ñoo dugg ci question bi dañu laaj suñ seex dañu jox suñ seex mu nuyoo suñ seex ayca. jërëjëf soxna Mati question ñoo ngi leen nuyu di nuyu sa invité yi li ma ne soxna Fatima Seyda Jama zikam jërëjëf suñ seex. jërëjëf Mati lay sant si émission bi dalal di nuyu suñ seex soxna Jama kon ba si kanam. jërëjëf soxna Fatima soxna Jama looy nuyoo. jërëjëf soxna Mati ñu ngi lay sant si émission bi ñu dalal di nuyu sëñ Cheikh ak soxna Fatou ba si kanam. kon ñu jublu ci question yi suñ première question ñu ngi koy laaj sëñ Cheikh dañoo bëggoon nga xamal ni lan mooy naar. jërëjëf soxna Mati question bi am na solo bu baax naar bi benn entreprise bu ñu naan 1xBet ki ka moom am naar la moo tax ñu naan naar day def bu mag su amee rek mu joxe code bi da ngay jël code xool ñaari équipe bi boo si gën a wóolu nga tegal ko parfois nga gañaa wala nga ñàkk rek parfois da ngay gañaa wala nga ñàkk noonu lañ koy fee. jërëjëf suñ Cheikh tontu bi am na solo kon suñ deuxième question ñu ngi koy laaj soxna Fatima ndax naar bi utum xaalis la lu ci islam wax. jërëjëf Mati yooyu lan si laaj bi am solo bi boo déggee laata bi suñu see wax nga xam ne carte xaalis la te carte xaalis dëgg lislaam koo xaraama. jërëjëf soxna Fatima tontu bi am na solo trop kon suñ ñetteeli question ñu ngi ko bëggoon a laaj soxna Jama ndax naar bi utum xaalis mu yomb la wala. jërëjëf soxna Mati ci question bi naar bu nekk utum xaalis bu yomb ndax loo xam si da nga si dugal sa xaalis parfois nga jot si parfois doo si jot kon loolu mënut a nekk utum xaalis bu yomb. jërëjëf soxna Jama tontu bi am na miin kon ñu ñëw ci seen seex ndax mas ngaa gis ko ci gañe. jërëjëf soxna Mati question bi am na solo musuma gis ko ci gañaa waaye gis ñaa ñu fi ñàkk ndax dañuy dugal seen xaalis duñ si jotaat te loolu pertement la. jërëjëf sëriñ seex kon ñu ñëw ci soxna Fatima ndax ab julit war naa kàtt xaalis. jërëjëf Mati question bi am solo jullit te xaalis naka aram si julli te lu la araamal li wul koo daga nag. jërëjëf soxna Fatima tontu bi am na solo kon ñu ñëw ci soxna Jama ndax ab julit soxna Jama ndax kàtt xaalis am réew mën na koo jëmale kanam. jërëjëf soxna Mati ci question bi carte xaalis mënut a jëmale am réew kanam am réew lu koy jëmale kanam liggéey mooy jëmale mu réew kanam suñu maam ba léegi liggéey lañu def kon am carte xaalis mënut a jëmale mu réew kanam. jërëjëf soxna Jama tontu bi am na solo kon ñu ñëw ci sëñ Cheikh looy wax ci ñu koy def. jërëjëf soxna Mati question bi am na solo xanaa lu mu lay wax rek ñu bàyyi ko ndax loolu da ngay ñàkk sa xaalis da ngay dugal sa xaalis ba pare doo si jotaat loolu moom nga bàyyi ko moo gën da dem liggéey waaw moo gën de. kon soxna Jama looy tàggoo. ñu ngi lay gërëm ci émission bi ñu dalaloon ci émission njariñ ñu ngi lay wax suñu kàddu mu liñ wax mu néew bari yaa nga jël njariñ ci ñu koy dugg asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. soxna sëñ Cheikh looy tàggoo. maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yi di nuyu di invité yi ku demee ne Seyda Jama Seyda Fatima ñu ngi tàggoo daal li fi wax yàlla na jur njariñ li mu bëri di ñëw rek yàlla na jur njariñ te jariñ ñëpp képp kuy julli rek yàlla na la jëriñ. jërëjëf sëñ Cheikh soxna Fatima looy tàggoo. jërëjëf Mati looy sant di la gërëm si li jëriñ si li jëriñ li fi wax yaa jëriñ nit ñi. jërëjëf soxna Fatima kon mbokk yi ñu ngi leen a jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu.